bismillah ñaareelu saison ku wut fa ba day du yomb ca nguur ga de déedéet tribune yéene kaay ne corona émeute la corona xeex waaw dama ne la ay quartier yu bëree bëri ci Dakar njaay jël jom day démb saf na sàpp nag laa la wax ngi jar yéene kaay dee média gi ne waxuma la dara sax waaye embouteillage yi nga xam ne ñoo am kon ci Dakar njaay jël jom gi la démb miti ñu bëree bëri doon góorgóorlu laa la wax ni ngir joti seen i njaboot yooyee waaw waaye gis nga ca jamono joojee am na ci ay ndaw yoo xam ni day dañoo xaar ba heure couvre-feu ba jot ñu daal di génn commencé daal ay pono yu ni mel nag laa la wax ñëf waaw diggante Grand Dakar gi la ak ñaari tali benn tali aslem Grand Yoff Serigne Assane Guédiawaye ak Médina l'Observateur manifestation yi ngir wàllum état d'urgence fii waaw mbedd mi day ñoom tam décrété nañ seen couvre-feu maa la ko waxee xoolal poste police bu Caaroy bale dañ koo wër ndomba démb di maar di tali takk der yee ca boppam kay dañ leen doon menacé laa la wax Antoine Diome dooñu ministre intérieur daa mujj wàcc kon sur le terrain yéeni kaa gi ne armée bi ci boppam dañ leen a mujj woo ngir ñu dikk nag daal di kon sécuriser RTS di ratissé nag diggante avenue Blaise Diagne bale ak rue 6 ba waaw te jamono jooje tali bu bees te diwaanu Pikine waaw jigéen ñi ca boppam kon ñoo doon dimbali ndaw ya dama ne station maa la ko wax te Guédiawaye kay grenade la kay mosén yo waaw ndax xam te ca biir mbeddu suuf yéen nag laa la wax diggante policiers yi ak ndaw yi yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne xoolal ca Caaroy kay ay policiers waaw yoo xam ne dañoo mujj dellu ginnaaw de stratégie lañ law ndax ay ndaw yoo xam ne lu nekk seenu kanam ñu faxas allahu akbar xale yi démb dañoo ànd ak détermination goo xam ni kay maar di Italie ba pare mag nga seen bopp ñoo leen doon encouragé tollu seeni palanteer naan leen damm nañ daayi nañ na saf le soleil yéene kaa ne waaye gis nga état d'urgence ko day ak couvre-feu waaw Dakar Ndiaye jëjoob ATS waaw président Macky Sall moom tamit nee na saf pour une application rigoureuse waaw bu takk der yi dellu ginnaaw dañ ko appliqué ni ki démb sa conseil des ministres ba day la ko xam le moom président Macky Sall nee na ndaje yi nga xam ni kon dañ koy faral di dem nag ci ministère yeeg yooyee liggéeykaay nguur gi loolee kon na dak Macky Sall yamu ca de nañ la test rapide yi nañ ko décentraliser na gaaw la wàllum couvre-feu day bi nga xam ne commencé na démb waaw Dakar Ndiaye jël dee mujj nañoo fépp nag laa la wax waaw te Médina kay ak te ñaari tali Grand Yoff Pikine Parcelles Assainies fépp doon jax-jaxe laa la wax dama ne la commissariat bu ginnaaw raay kay dañu koo attaqué ay ndaw a def lu ñu mel te couvre-feu bi day Dakar la ATS laafte waaye Diourbel tamit day mi ngi ci ay tànku Dakar ak Thiès de ci lu jëm ci wàllu wàllaate 24 cas communautaire ca Touba di ci démb leese ko yéene kaa ne wàllum couvre-feu ak état d'urgence googee waaw Dakar Ndiaye jëjoo ak banlieue ba safara sa démb kon jax-jaxi na fa laa la wax ar di daal di waaw ay ñaari daleeg Médina Grand Yoff Asalem Yoff Pikine Guédiawaye daal ay pono ba muy jax-jaxi mais xoolal ma borom oto yu bare bare laa la wax dañoo mujj taxaw ca jam ñaa jogoo gée foofee la ñu mujj fanaan ay waay jële démb police yombuloon ca ñoom de déedéet dama ne la commissariat bu Grand Yoff dañu ko attaqué lii quotidien ne ndaw yi day tontu nañu Macky Sall démb de taal nañu jaxal nañ ko dañ laa la wax fépp nañ ci kaw Macky kay maître El Hadji Diouf waaw nee na lan moo tax mbir mi ñu yemale ko Dakar ak kese Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar lii kumba am ndey kumba amul ndey la injustice la wax sobli ne embouteillage yi nga xam ne am nañ démb day ak émeute ba waaw mais dama ne lii musiba mbaa bokku ma la laa wax jaanama ci boppam la waa Dakar dund démb de 24 heures yéene kaa ne waaye président Macky Sall day dootu ko defati déedéet parce que Thierno Bocoum day nee na indiwaat couvre-feu yayuñu nit ñi Thierno Bocoum ne dama ne wàllum couvre-feu boobu mais dañ ko fee dindi woon jàpp ne lii nekkul ne moo fi jëlee corona gi waaw parce que daa bokkul nag ak suñ cosaan ak aada ci lu jëm ci wàllum koom-koom maître El Hadji Diouf waaw nee na lan moo tax ba couvre-feu bi ne yaatal luñ ko ci réew mi yëpp dama ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Macky Sall yemale ko Dakar ak Thiès mooy mburoog soo Le Quotidien yéene kaay ne gis nga wàllum corona gi ak na mu jëmee kanam day bomb musiba mbaa ba kumala di Senghaalem ga ak Kaolack ak Matam ak yeneen i gox sax laa la wax corona ba yokku na fa kii di yéene kaay ne ñax bi nga xam ne war nañ koo ñax nag maanaam nit ñi day Macky Sall signé na chèque en blanc ba de maar day taali waaye sénégalais ci boppam di askan wi gis nga wàllum piqûre googee dañ koo wóoluwul laa la wax wóoluwuñ ko Dakar Times xeex ak wàllum corona googee Macky Sall commandé ba pare Macky Sall commandé na vaccin ba de maar day taali 1 milliard 300 de doses ñoo xam ne ay donateur ñoo ko financé allahu akbar ci juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay réew bokk na ca Sénégal fondation Bill Gates Atikok waaw bokk nañ daje nga xam ne kon maanaam dañoo joxe waaye ñaar fukki réew ak juróom benn yooyee amu ci benn réew Afrique boo xam ne kon da ngaa cotisé Macky Sall dana ñax nit ñi de libération yi ne kaa ne lu jëm ci wàllum coppite yi nga xam ne war nañ koo indi na ci wàllum loi bi de état d'urgence ak état de siège waaw Macky Sall kay jël na nag léegi pouvoir yi Macky jël na pouvoir yëpp su ko neexee du yëkkati état d'urgence
te dana décrété kon ab couvre-feu samba dem géej gi fi ak weer Macky Sall bu ko neexee mu diyee nit ñi bu jeexee mu labali waat renouvelable une fois waaw te gis nga bu baax yooyee kanam nga ministre de l'intérieur mën na koo jëfe ak bépp ministre boo xam ne faratara nga dugal ci sa loxo ak gouverneur yi ak préfet ya ay laay lala direct news xam nga duñ wax ne dogal yi nga xam ne kon nguur gi daal dina koy jël day ngir corona bi jóge fi baaxul loolu duñ ko wax de waaye nag li ñu jaaxal mooy nguur gi kenn xamul lu ñu bëgg nag laa la wax yow ci jamono joo xam ne kon ñu ngi naan ay état d'urgence sa couvre-feu toog leen seen kër te yow ci jamono joojee oto yaa ngi feesal marché yaa ngi fees ak restaurant yi école yi xale yaa ngay jàngi jàkkee juma ak église yaa ngi ni lée bërëbu sport salle de spectacle te boo xoolee bërëb yooyu yëpp du seen hydroalcoolique raxas suñ seeni loxo takk suñ seeni mat waaw mais nguur gi tamit moom li muy def nii kon saful yàpp saful jë kenn xamul li ñu bëgg maître El Hadji Diouf day ci les écoles yéene kaay waaw nee na gis nga Macky Sall néew doole faiblesse su opposition bi lee la bëgg a sukkandiku pour di violer ay loi laa la wax Ndakaaru Njaay Jóob lan mooy ndeyug mu ne da ko fii jëlee da koy supprimer loolee dafa mel ni ci taarixu réew mi lée Macky dafa am benn base bu mu ci bëgg ko éliminer te Macky Sall nag dana organiser élection locale yi lée ci 2021 par force lu ko mooy danañ ko porter plainte contre CEDEAO maître El Hadji Diouf yamu ca dee ci 24 heures waaw parce que avocat bi nee na lu jëm ci wàllum troisième mandat bi Macky Sall na commencé di dajale ay bagages laa la wax léegi parce que Macky Sall day dem naa dem maître El Hadji Diouf day ci les écoles yéene kaay waaw nee na gis ngeen Ousmane Sonko bi lée voyage national la organisé bëgg a setal tamit xaalis bu bon bu jóge ca bitim réew waaye loolu Antoine Diome du ko nangu sur saane président Macky Sall day ndambaayu maître Moussa Diop mi ne ko directeur général Dakar Dem Dikk waaw dañ koo bloqué de maar day daal Macky Sall daal ginnaaw ba mu ndaxee maître Moussa Diop ba léegi ni lée daa bloqué ay ndambaayam laa la wax way Samba sur quotidien ngir nal opposition bi ba moo ko rumux Macky Sall day fi mu nekk nii waaw fu ne lay jaar il joue toutes les cartes ngir opposition bi leen mun nal leen rek yéene kaa gi ne décret d'application yi ndax yàlla signé nañ ko statut de l'entreprise de presse waaw ak fonds d'appui koppar goo xam ni kon day dimbali journaliste yi lée ak de la presse ba ni ki dem bu ca conseil des ministres dem ca conseil des ministres ba day lancé na gañi taaxo waaw Macky Sall dàq na ko de nekkatul léegi directeur u ONAS mardi daal ca yàlla ci Macky Sall mi lay waaye nag na jàpp ne ak lu mën a dàqe lu mu fi def du tax ñu fàtte pétrole déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal